salaamaaleykum mbokk yi ñëw naa ci xeex bi may xeex si Afrique rawatina si Sénégal tey nag fi may ñëw ci delloo si gi nga xamante bi delloo si nañ ko Assane Diouf ak yeneen doomi Sénégal yoo xamante bi ña ngi woon Amérique di fa daan seen doole ñu indi leen Sénégal foofu lay ñëw ne leen yàgg naa di leen wax ne leen Benno Tas Yaakaar gii ay nit yi fitna lan ay nit yi violence lan ay rebelle lañ bëgguñu Sénégal loolu nag teg ngeen seen bët du ma leen wax rek da ngeen teg seen bët ne leen Benno Tas Yaakaar gi bëgguñu Sénégal parce que bu ñu bëggan Sénégal du ñu jëli doomi sénégalais yi nga xamante ni ña nga bitim réew ña nga Amérique di daan seen doole ñu jaay leen andi leen Sénégal ca ñoom ñii nga xamante ni ñoo andi gars yi Sénégal seeni doom ña nga bitim réew di fa jàng nekk ci situation yu baax ñoom nag ñi jàpp doomi jàmbur yi di leen andi lu tax loolu na sénégalais yi def gëstu xool loolu ba xam léegi nag mbiru Assane Diouf li andi loolu Souleymane Sil Diop moo nekk ab naafiq moo nekkan Canada 2012 di saaga Ablaye Wade di saaga yu ñaaw di saaga kilifa diine yi di saaga sénégalais yi di saaga tariixa yi Souleymane Sil Diop moom moo waral yëpp kon nag dama leen di may ngeen diglu Souleymane Sil Diop ba pare ñu soog a ñëwaat ci waxtaan wi ngeen xam nga li ma leen wax leen ci Benno Tas Yaakaar gi ay rebelle lan ay nit yi fitna lan dañoo yaakaar ne ñoom ñoo moom réew mi ba kenn du wax seen xalaat parce que kenn ku nekk li nga leb la rek lañ lay fay ñoom ñoo leble woon lu bon kon nag lu bon loolu mooy këpp waat seen kaw ñoom Benno Tas Yaakaar googu ñu diglu Souleymane Sil Diop. damay waxtaan ak sama benn xarit fan yële ma ne ko bu ñu demee ba Macky Sall am parti politique. dégg nga problème am na Sénégal. c'est que problème bi ñëw na nag. Ablaye Wade nag mooy defar nit mooy yàq nit. c'est que problème am na bu ñu demee ba Macky nekk leader de parti problème am na. jamais ci vie jamais masuta xalaat wala préparé wu psychologiquement ne moom mën naa nekk un leader de parti jamais bu xalaatoon ba xalaat bi ci loo xam ne mën naa yaakaar ne moom mën na koo ne mooy chef de service ci Petrosen. Ablaye Wade mooy jël nit en l'espace d'un temps ci juróomi at mu def le ministre def le directeur général def le ministre def le premier ministre def le premier président assemblée nationale ba noppi yaa fi yaa fi dàq jàng yaa fi gën a mën sa liggéey yaa mën ci ñëpp loolu Ablaye Wade ko man moo tax yàq na Sénégal parce que dafa judduloo ambition ci boppi ay nit ñoo xam ne xaju ci dañu naafeq. dégg ngeen ko Souleymane Sil Diop kon nag kii Souleymane Sil Diop mi moo indi affaire yi moo indi coow li nga xam ne moo am Sénégal kon nag procureur foo jàppe Assane Diouf war nga faa woolu Souleymane Sil Diop parce que moom mii ni ci moom lañu war a njëkk fekkee da ngay defar rek da ngay commencer sa bopp joxe référence sa bopp ba pare soog a jëm ci keneen kon nag yéen bu leen ñu fontoo bu leen jàpp ay sàcc bu ngeen denc ay sàcc di jàpp ay sàcc bu ngeen denc ay saagakat di jàpp ay saagakat parce que Souleymane Sil Diop mii saaga na fi ba saaga tariixa diine yi Souleymane Sil Diop mii saaga na fi ba saaga sénégalais yépp saaga kilifa diine yi kon nag procureur fekkee Sénégal nga fi nekkal demal nga woolu Souleymane Sil Diop nga jàpp ko mook Assane Diouf nga boole leen loolu laa leen di wax sinon loolu nga bàyyi Assane Diouf mu doxi soxloom loolu laa leen di wax sacrifice ngeen doomi sénégalais yi nag andi leen di leen jàpp di leen andi gars yi na gars yi yeewu ne leen Benno Tas Yaakaar gi li ñu bëgg mooy pàccoo réew ca duñ leen ci bàyyi dañuy xeex ak ñoom Benno Tas Yaakaar gi ay naafiq lan loolu laa leen di wax ñu digluwaat Souleymane Sil Diop li mu waxaat tariixa yi kilifa diine yi kon nag Souleymane Sil Diop mi dinaa ñëw si moom kii nag fu ma jaar dinaa ko defal affaire Souleymane Sil Diop. soxna kilifa diine yaa ngi fi soxna xalifa yaa ngi fi dégg nga soxna sëriñ saa ngi fi di xeesal. lu leen neex ñu def kenn du leen wax dara. dëkk bi nag njëkk a yeewu rek ne sa morom sangal sa taat la kenn tanewut kenn gënut kenn xamante nañu bu baax ku ci ne am ngay say mboot yoo xam ne mën nañu ko suul di tegal la dégg nanu arrêté waay nanu arrêté ñi fi joxe ay leçon de morale ñoo fi gën a bon ñooy ne guddi gi ci caga yi. dégg ngeen ko li muy wax ci soxla jàmbur yi. waaw dégg nga jabari jàmbur yi ñoo ci ne bu àjjuma ñooy jiitu ci jumaa ji ñëpp xam nañu ko bu guddee ñu feesal baar yi nanu dimbale nit ñi waay kenn mënu fee jox leçon kenn. maa ngi dégg junior di wax ne xaw ma éducation xaw ma lan junior moom ci boppam am na lu fi Jean Paul Diaz waxoon weddiwu ko. kilifa diine Tidiane lay wax noonu. dégg nga junior laa wax Abdoul Aziz
Junior Jean-Paul Diaz nee na ko fi ñoo doon jël whisky ensemble masu ko wetti dañu dimbali nit ñi. léegi nag mbokk yi Souleymane Jules Diop mi mbokk yi Souleymane Jules Diop mi fu ma ko fekk dinaa téegal ndeyam parce que kilifa diine Sénégal yi duñu moromam. waaw loolu laa koy wax mbokk yi loolu laa leen wax bu ma kenn wax nag li tax ngay saaga ci vidéo bi parce que Souleymane Jules Diop dégg nga ko li mu wax kilifa diine yi moo tax kon képp kuy wax loolu rek yaag Souleymane Jules Diop yéen a yem parce que Souleymane Jules Diop mii de fu ma ko fekk dinaa téegal ndeyam parce que moom mii dem bay saaga kilifa diine tarixa yi fu ñu ko fekk dañoo war a téegal ndeyam kon nag bu ñu jàppee Assane Diouf bàyyi Souleymane Jules Diop mi ñoom ñii dañoo yàpp Sénégalais yi nañu commencé ci seen bopp loolu laa leen di wax parce que jàpp nañ Khalifa Sall ne dafa sàcc ña nga fat ay sàcc Ousmane Ngom mi nga xam ne bi milliards yu bari la yor ak ñoom sëñ Mbacke Ndiaye ak gis nga kii bi élection yi gars yi niñ doon pasare alalu askan wi gis nga waa ji Amadou Ba bi nga xam ne mooy yor ministre de finance gis nga kooku Mimi Touré li mu wax kaso Mimi Touré dégg naa dafa tas ak moom ne ko yow amoo droit nekk ci gouvernement bi sa kër moo nekkoon kaso prison sa kër moo nekkoon prison kon nag bu ngeen dee jàppi sàcc dem leen ngeen jàppi ñooñu ba pare soog a dem seeti ñeneen Khalifa Sall gaaw leen ngeen génn ko ci kaso ba ni mu gën a gaawee parce que sàcc yaa ngi foofu bu ngeen dee jàpp leen ñëpp loolu laa leen di wax Assane Diouf nag yéen a ko tooñ Khalifa Sall yaakaar na ñoom yéen a moom réew mi moomu leen réew mi da ngeen di nax seen bopp bu ngeen di jàpp ay saagakat dem leen ngeen jàpp Souleymane Jules Diop Souleymane Jules Diop mii de ñëpp a xam ne ab naafiq la moo indi coow lu bari li Sénégal parce que moo nekkoon Canada di fa wax ju ñaaw di saaga yu ñaaw ñu indi ko fal ko ministre moom lu mën a conseil Sénégalais yi ab naafiq kon nag kii du référence fekkee ñu mel ni ñooy nekk ca palais ba Sénégal yàqu na Moustapha Sy loolu gis nga ko saaga na ba saaga Serigne Abdou Fatah Ousmane gis nga waa ji Moustapha Niass yore na fi aw xeer doon sànni en tant que kilifa nekk ci ensemble national di saaga ak maire boobu dañ saaga El Hadj Diouf ak bu gasali ñooñu ñëpp ay saagakat lan ak Moustapha Diakhaté ñooñu daal seen làmb yi ñaaw lañ yor kon nag ñoom ñii Assane Diouf baaxal na ci ñoom parce que Assane Diouf da leen daan yar kon nag mbokk yi fu ñu jàppee Assane Diouf war faa jàppi maanaam ñooñu ma lim ñu digluwaat Souleymane Jules Diop li mu wax ci sàcc yi Souleymane Jules Diop li mu waxaat sàcc yi dégg ngeen jënd appartement États-Unis tabax sa kër seen kër Fatick tabax ko ci ñaari weer def ko ñaari étage loolu mais kooku nag il faut ñu xoolaat la nag wax dëgg yàlla il faut ñu xool ko mënuñu ko ñàkk a xool loolu foog ñu xool ko nga wax ñu loolu naka la mën a amee. dégg ngeen ko Souleymane Jules Diop moo wax du samay wax Souleymane Jules Diop la nee na maanaam tabax sa ñaari étage Fatick kon nag président bi moom it na xoolaat boppam moom it alal ji mu yor fan la ko jëlee Souleymane Jules Diop moo wax loolu Souleymane Jules Diop nga xam ne moom ab naafiq la nañu wax ci loolu ñoom politiciens yi daal lii dëgg tey dëgg sénégalais yi nañu yeewu waaw man sénégalais lay xeexal askan wi laa fi nekkal africain yi laa fi nekkal askan wi laay waxal baatu askan wi laa yor kàddu askan wi kon nag mbokk yi lii dëgg tey dëgg politiciens yi nekk Sénégal yi nekk Afrique sala ay naafiq lan ci deretu askan wi si la ñuy dunde yaakaar na ñoom ñoo moom réew mi ku ñu far rek nga jàppe sa bopp buur say doom réew bay bëgg a dee ñi ànd ak yow réew kon nag liy dëgg ca ñoom ñoo leen fal ñi leen fal la ñu wëlbatiku diñu bund xataal diñu teg jëf ju ñaaw bu ñu jàppee koo xam ne ganaar la sàcc ñu tëj ko ca kaso ba bu ñu jàppee ku sàcc milliard dugal ko foo xamante bi fu neex lañ koy dugal muy def lu ko neex di def lu ko neex ca bu ñu jàppee ku sàcc ganaar dugal ko fa ñuy tëj criminel ya loolu moo war a dakk waaw loolu moo war a dakk nag na sénégalais yi dakkal loolu parce que ñoom politiciens yi mëtuñu benn 1 million bëgg a fàtt sénégalais yi taxaw ci xefi sénégalais yi yaakaar na ñoo gën sénégalais yi ca gënuñ sénégalais yi ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla ca xam ngeen ne politiciens yi de ragaluñ yàlla ñoom ay naafiq lañ buñ la waxee tey bu subaa ñu dindi lañ waxan parce que ñoom ñi ñëpp kenn ku nekk wax nga fi waxee loolu mi ngi ci internet bi politiciens yii yi nekk Sénégal kenn ku nekk wax nga fi waxee kon nag ñoom ay naafiq lañ duñ ay référence kon nag fekkee ñoom ñii Sénégal duñ jëm kanam lii dëgg tey dëgg na sénégalais mànkoo fis yéene toroxal politiciens yi nga xam ne ay naafiq lañ def révolutionnel xeex ak politiciens yi
jële leen Sénégal teg fa nit ñu baax ñu mën a jëmale réew mi kanam. gis ngeen fi mu toll nii Assane Diouf fi mu toll nii sacrifice nañ ko sacrifice yeneen doomi jàmbur waaw parce que Penda Ba mi nga xam ne dafa saaga ba jox ko passeport diplomate Penda Ba mi saaga ba jox ko passeport diplomate saaga sénégalais yëpp fu ñu jàppe Assane Diouf war a jàpp kooku war a jàppi Souleymane Sy Diop ñoo ñëpp war nañ leen a jàppi kon nag mbokk yi loolu la indi bi may daaneele nag ci Youssou Ndour mi nga xamante bi ab naafiq la lim gëm mooy alal rek la gëm parce que moom mii fekk na gëm na Sénégal bu ñu waxee muy yorab teeleem ak ab journalam di kii rek di kii comme Youssou Ndour mi bu nee gëm na Sénégal day wax rek day wax lu ko neex rek gëmut Sénégal lim gëm mooy alal bu gëmoon Sénégal bi ñu falee président bi day wëlbatiku demaat ci liggéeyam bi ñu xeexee ba président bi falu day wëlbatiku demaat ci liggéeyam mais gis nga ko fi mu toll nii ma nga ñu fal ko ministre de conseil moom lu mu mën a conseil Sénégal lu mu mën a xanaa musique ak fecc mu yàq doomi jàmbur yi di def ay yàq doomi jàmbur yi di leen jàngalam fecc xale yu ndaw yi ca doomam doo ko fa gis mukk waaw waa TFM yi réew buy bëgg dee waa palais ba ñu leen di jox ay information gis nga dossier Assane Diouf bi waa TFM yi lu ñu ci wax rek buñ xëyee parce que dëgg lay nekk yu bari dañ ko ci xam loolu lépp gouvernement bi ñoo leen di jox information yi kon nag waa TFM gi ñoom journaliste yi nekk TFM ay naafiq lan baaxuñu ci Sénégal xamuñu dara jànguñu jónguñu pap kii rek moo ca Pam nga Njaay rek moo ca tane mais ñi des ñëpp ay naafiq lan ak gis nga kii Pape Cheikh Diallo li muy def ñoom ñi wax ay affaire saaga parce que ñoom ñooy yi ñuy teg ci télé bi ñu yàq doomi sénégalais yi ñoom nag ci ñoom lañu war a njëkk procureur fekkee ñu naan sénégalais yëruwu ñoo yaruñu nu ñuy def ba sénégalais yi duñ kii parce que TFM googu mooy yàq sénégalais yi di jàngal xale yi fecc di leen jàngal musique nekk ca télé ba di def ay Dakar te door paa nit ñi génn seen silib kon nag gars yi nañ wax foofu na sénégalais yi bàyyi naafiq gi naafiq cay wax dëgg gi TFM gii Youssou Ndour di seen kii dañoo leen a war a wax ak ñoom yemale leen seen place seen naafiq gi ñu nekk man maa ko wax nëbbatuwuma làqatuwuma TFM gi ay naafiq lan Sénégal lay xeexal bu ñu bëggee Sénégal développé dinañ fa jëlee naafiq yi teg leen seen place Sénégal jëm kanam mbokk yi loolu la indi ne leen mbokk yi Assane Diouf na ko Sénégalais taxaw fu ñu jàppe Assane Diouf nañu woola Souleymane Sy Diop parce que Souleymane Sy Diop moom a dégg li mu wax ak Penda Ba moom it nañ ko jàpp waaw loolu mooy dëgg na gaa yi yemale fu ñu jàppe Khalifa Sall tamit nañ fa jàppe Aline Sall waaw jàpp fa ki yor ministre de finance bi Moustapha Diop bu Louga gaa yi nañu doxal dëgg ca bàyyi naafiq yi ñu doxal ñoom nag bu ñu yaakaar ne ñoo moom réew mi ñi ngi nax seen bopp ñi ngi pasare alalu askan wi rek mais 2019 ñoom danañ wàcc ca ñoom kaso ba la ñuy mujj ci man maa leen wax li ñoom ñëpp danañ dem ca kaso ba yàgg ala kulli alam fii ba 20 ans danañ dem ci kaso bi Souleymane Sy Diop moom fu mu jaar gaa yi danañ téegal ndeyam parce que kilifa diine yi mi ñu saaga bu yaakaar ne raw nañ rawagul loolu laa leen di wax dégg ngeen ko ci vidéo bi kon nag bu ma koy saaga bu kenn wax naan lu tax koy saaga parce que kii jar na saaga moo saaga kilifa diine yi waaw loolu laa leen di wax mbokk yi loolu laa andi ne leen Benno Tas Yaakaar gi ñoom ñëpp danañ dem ci kaso bi loolu laa leen di wax parce que ñi ngi pasare alalu Sénégalais yi di sacrifice Sénégalais yi di leen jaay doole ñun ñu fal leen ñi ñu jaay doole yaakaar ne mën nañ ñoo not moomu leen Sénégal mënul leen ñëw ta wax suñ xalaat ci dëkk bi moomu leen réew mi yéen matu leen benn 1 million yaakaar ne yéen a moom réew mi yéen a ngeen nax seen bopp nit ñi danañ wax seen xalaat ci dëkk bi mbokk yi loolu la andi ne leen ñoom dañoo tooñ Assane Diouf tooñaale yeneen doomi sénégalais ci seen i doom ñoom ña nga bitim réew di jàng ñi jàpp yeneen doomi jàmbur yi di leen indi Sénégal di leen refoulé loolu du dëgg du yoon kon nag Benno Tas Yaakaar ay nit yi violence lan ay nit yi fitna lan ay rebelle lan loolu laa leen andi mbokk yi jërëjëfat Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall dañuy xeex di dem rek jërë ngeen jëf mbokk yi